aousubillahi mina seytaani rajimi bisimilahi rahmaani rahimi asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. ginnaaw bi ñu sant yàlla julli ci yonantam bi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam fooy mën a nekk ñëw leen di ziar di leen ñaanal jàmm gudd fan wér gu yaram di ko sàkku ci yéen rawatina yéen ñi abonné fii ci Daaru Salaam Sifaaw. tey nag dina ñëw yéen ci secret xul wallaahu ahad nag mën nañoo wax ne bu suñ borom doon am carte d'identité mooy carte d'identité am. xul wallaahu ahad nag saaru yéeme la xul wallaahu ahad saaru yéeme la mën nañoo wax daal bu suñ borom doon am carte d'identité mooy carte d'identité am. xul wallaahu ahad tamit ku koy jàng lu bari suñ malaaka yi dañ lay xam te malaaka yi kuñ xam lañ nga taxe lay firnde ji nag mooy abazin xafaaru dafa ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam malaaka yi seen ko rek ne abazin xafaaru ngi jar ci turam. yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne malaaka yi nu ngeen def ba xam abazin xafaaru ñu ne ko day jàng xul wallaahu ahad lu bari moo tax ñu xam ko kon kuy jàng xul wallaahu ahad lu bari dañ lay xam malaaka yi ñoom. xul wallaahu ahad nag dama ci indi ñaari naafile yu am doole yoo xam ne ni ku ci sax da nga jege suñ borom tabaaraka wa taala te suñ borom dina la sotti xéewal. ba njëkk ba nag mooy dafa génn ci ismu saati naafile gi ginnaaw faatihatul kitaab ngay jàng xul wallaahu ahad allahu samad 15 fukk ak juróom. deuxième rakka ba ñëw nga jàng xul wallaahu ahad ginnaaw faatiha xul wallaahu ahad allahu samad 16. troisième bu dee guddi la da ngay taaye sëlmal ñaari yoo def da ngay taaye sëlmal. troisième rakka ba ñëw nga def xul wallaahu ahad allahu samad ginnaaw faatihatul kitaab 17. quatrième rakka bu ñëw nga def ginnaaw faatiha xul wallaahu ahad allahu samad 18. 18 jii mooy boo ci paree nag nga ñaan sa soxla taaye ñaan sa soxla sëlmal. lii nag boo ko xoolee dafa lay jox ismu saati bu ñu wax allahu parce que rakka bu njëkk ba am nga ca 15 xul wallaahu ahad. deuxième rakka bi ñëw am nga ci 16. troisième rakka bi ñëw am nga ci 17. quatrième rakka bi ñëw am nga ci 18. 15 plus 16 plus 17 plus 18 dafa lay jox 66. 66 moo tolloog allahu mooy ismu saati lu yéeme la naafila gi ma wax ku ko mën di ko taqoo ci kàttan suñu borom dana la sotti xéewal te loolu yërmande te da nga ko jege nag bu dee ak ragal yàlla nga bëgg ak yëpp suñu borom dana la ko defal. deuxième naafila bi mooy salaatu samdaaniya moom xam ngeen ko. salaatu samdaaniya nag lu yéeme la moom it ci wàllu xéewal ci wàllu aajo ci wàllu jege suñu borom. salaatu samdaaniya da ngay julli ñeenti rakka lay doon ginnaaw faatihatul kitaab rakka bu njëkk ba 11 faatiha xul wallaahu ahad ngay julli ngay jàng mooy rakka bu njëkk ba. deuxième rakka bi ñëw xul wallaahu ahad allahu samad nga def ko ca 21 muy ñaar fukk ak benn. bu dee guddi la nag da ngay taaye sëlmal muy ñaar rakka yu njëkk yi nga indiwaat yeneen ñaari nag troisième rakka bi mooy nekk ginnaaw faatiha xul wallaahu ahad allahu samad 31. quatrième rakka ba ñëw nga def xul wallaahu ahad allahu samad 41. lii mooy salaatu samdaaniya am nga 11 plus 21 plus 31 plus 41. 11 plus 21 plus 31 plus 41 daf lay jox 104. 104 moo tolloog turu yàlla wi ñuy wax samadu moom la ñuy wax salaatu samdaaniya. saat 60 la mim 40 del 4 muy samadu. lii ku ko taxaw moom di ko def tamit suñ borom dal la sotti xéewal te bépp xaajo boo am tamit suñ borom mën na koy saafara. samadu googu sax ku koy wérd saa boo xëy nga mën ko wérd ci 104 suñ borom daan la jox dépense bokk na ci suru dépense yi ma ngi daan doxal kon ñëw leen ziar wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.